moom Bassirou nee na une fois que nga fal ko mu nekk président dina fexe ba ci prison yi ñu fay amal ay formation maanaam prisonniers yi di def ay formation moom Bass yemagul ci lool de li nga xamante ne moo di poste premier ministre daf koy supprimer en même temps aussi mu andi beneen poste bu bees ñu tudde ko poste vice président. xam naa li nga koy dégg fan yi bari na muy conseil constitutionnel jàppal ne nag boo falee Bassirou Diomaye Faye dootoo déggati conseil constitutionnel parce que nee na daf koy supprimer ba mu set wicc. je pense que ne ñu koy prononcer bari na muy projet bi dëgg-dëgg nag projet boobu mooy ban projet moom laa lay wax ci bile vidéo. ginnaaw bi nga xamante ne conseil constitutionnel validé na candidature yu bari moom candidature am bokk ci yi conseil constitutionnel validé muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. tey nag nekkuma fi pas di ko taggal juróom-ñaari maamam mais dañuy décortiquer programme bi nga xamante ne moom la fas yéenee doxal une fois que la majeure partie ci Sénégalais yi votel ko c'est-à-dire mu nekk le futur président wala sax le 5e président de la République du Sénégal. programme bi nga xamante ne moom la coalition Diomaye président présenté Sénégalais yi ñu tudde ko projet d'un Sénégal souverain juste et prospère maanaam projet boo xamante ne dafay yóbbu Sénégal ci destination boo xamante ne dafay moom boppam jub xocc aussi du ci yem am naataange boo xamante ni bu yaatu la. waat naa ko ci Thiath S Ngor tey laa lay expliquer détail par détail point par point virgule par virgule bii nii xeetu programme ba mu leer si yow te incha allah du ci am benn détail boo xamante ne dama koy bàyyi à part. programme bii nag moom Bassirou bu nekkee 5e président wax na ne dina ko diviser ci juróomi pàcc maanaam ci nasaraan daf koy diviser ci 5 grands axes. première pàcc bi mu tuddee ko renouveau institutionnel et engagement africain bu ma ko gënee arabal tajdiidul mu assasiya wal musharakatul ifriqiya su ma la ko gënee wolofal nag mooy ponk yi nga xamante ne moo tëye suñu ay institution moom Bassirou wax na ne bu fekkee ne fal nga ko dina ko yeesalaat gën koo dëgëralaat ba mu dëgër këcc du ci yem aussi mu jëmmal benn doxalin boo xamante ne du nekk seulement doxalin buy concerner réewum Sénégal mais dafay yaatu ba daj Afrique wërngal këpp. deuxième pàcc bi mu tudde ko endogénisation de l'économie et souveraineté alimentaire bu ma ko gënee arabal tawtiinul iqtisaadi wa siyaadatil ghizaiya bu ma la ko gënee wolofal ci jamono juñ toll nii économie bu réewu Sénégal bu fekkoon ne dafa bër moom Diomaye nee na bu fekkee ne fal nga ko dina ko beddiloo du ci yem aussi waaye li nga xamante ne dañ koy jëfandikoo ci sunum réew muy Sénégal dina fexe ba Sénégal moom ci boppam. bu fekkee ne tukkuloor nga mën naa la jox exemple bu simple rek ceeb bi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci réewu Sénégal au lieu que ñuy dem bitim réew di ko jéggaani dañuy fexe ba di ko bayee ci sunu réew di ko jëfandikoo itamit ci réew mi. bu mu ñëwee ci ñetteelu ponk bi mi ngi ko duppee capital humain et qualité de vie ci langue arabe rasul maalul bashari wa nawiyatul xayaat. pàcc boobu nag moom Bass borom mbég mi nee na une fois que nga fal ko mu nekk le 5e président du Sénégal dina fexe ba dundinu Sénégalais yi mu soppe ko jëmale ko ci anam yoo xamante ne yu mucc ayib lay doon. ñeenteelu ponk bi moom Bass mi ngi ci dëxëñ innovation technologie et infrastructure durable bu ma ko gënee arabal ibtikaarul technologia wa biniyatu taxtiyatu mustadamiyatu bu ma la ko gënee wolofal moom Bassirou fas na yéene bu nekkee président mu jëmal ay innovation bien sûr yooyu noonu innovation mu jëmale ko ci wàllum technologie maanaam ci xarala yu yees yi du ci yem itamit mu jëmal ay infrastructure yoo xamante ne yu durable lay doon. dinañ ci ñëw bu ma la joxee exemple bu simple rek léeg-léeg da ngay gis ñu tabax benn tali benn ñaari ñetti fan au lieu que tali bi continuer di nekk goudron mais dafay mujjee ko soppali ko nekk rang-rang li ko waral mooy qualité bi nga xamante ne moom lañ ko liggéeyee baaxul. moom nag nee na une fois que ñu fal ko mu nekk président dina fexe ba qualité yi mu def ko mu mucc ayib ba au lieu que muy dund 3 4 wala 5 ans mu dund par exemple ba 20 ans bi nga xamante ne
moo ci mujj mooy sécurité nationale et rayonnement international maanaam amnul wataniya wal tasniful duuliya maanaam su ma ko wolofalee mooy kaaraangi réew mi mu gën koo yokk du ci yem itamit waaye taxawaay yi nga xamante ne réewu Sénégal daf koy am ci niveau international aussi yooyu noonu taxawaay mu gën a yokk doole ji. tey nag ci vidéo bi du ma jël ponk yépp ma réciter la ko mais benn seulement laa ciy jël expliquer la ko tojal la ko point par point muy renouveau institutionnel et engagement africain. moom Bassirou bu ñu ñëwee ci programme wax na ne fukki at ak ñaar yi nga xamante ne moom la ñu génn réewum Sénégal dund na ay crise institutionnelle yoo xamante ne yu jéggi dayo la boobu noonu crise nag bokk na ci li nga xamante ne moo ko gën a sooke muy doole ju jéggi dayo bi nga xamante ne njiitu réew mi am na ko rax ci doole aussi doole jooju mu jëfandikoo ko ci kaw ñaari pouvoir yi benn bi di pouvoir législatif beneen bi di pouvoir judiciaire. bu ma la nee pouvoir législatif nag li nga xamante ne moom lay tekki rek mooy pencum ndaw réew mi bu ma la nee pouvoir judiciaire nag li muy tekki mooy àttekat yi maanaam juge yi ak magistrat yi. yemul ci lool nag li wolof di wax rek mbanaat moo xam la ca dégg ba moom may nuur ba ca ban ba muy moom Bassirou wax na ne ci jamono ji nga xamante ne njiitu réew dafa war a utiliser doole ji nga xamante ne moom la ko askan bi jox pour mu mën a liggéey ngir suqali réew mi dafa utiliser doole boobu mu nekk benn moyen boo xamante ne moom lay faagaagale ay adversaire politique am. nee na justice waruñu koo séentu ci yoon boobu noonu li nga xamante ne moom la war a jëmal xaqiiqatan mu nekk meloom muy xeex wàllum guerre maanaam corruption jàmmarloo itamit ak ñi nga xamante ne dañ leen di jox alalu Sénégal ngir ñu liggéey Sénégal ñu jël alal jooju noonu paqueté ko ba mu jekk ñu dëxëñ ko ci seenu poos ne pat kenn du leen laal. mu am ci ñeneen ñoo xamante ne itamit dañuy jël koom-koom bi nga xamante ne nguur gi moo ko moom ñu koy yàqate di ko caxat-caxate ñii la justice waroon a jàkkaarloo yëkkati yat bi nga xamante ne moom la ko askan bi dénk mu dóor leen ko ba ñëpp dégg ko bu ko defee bu subaa keneen du xalaat naan dafay defaat la même chose. ngir soppi loolu noonu yëpp nag ponk bi nga xamante ne moo njëkk ngir ñu war koo jëmal moo di samp benn pouvoir exécutif boo xamante ne bu responsable lay doon. du ci yem itamit waaye doxalin yi nga xamante ne dañ koy gis ci njiitum réew te mu bokk ci li nga xamante ne dafay gën a sooxeel suñu démocratie loolu itamit faaw ñu jubbanti ko. ngir ñu def loolu nag faaw ñu dakkal doole ju bari ji nga xamante ne moom lañ njiitu réew mi yore. duñ ci yem itamit moom njiitu réew mi dañ koy mën a folli bu fekkee ne li nga xamante ne moom la warlantewoo ak askan bi defu ko maanaam bu fekkee ne dafa jalgati yoon ñu tekki ndombal tànkam. duñu tekki ndombal tànkam seulement bàyyi ko mu dem déedéet dañu koy delloo siwaat teg ko ci tribunal lijjanti ko maanaam bu fekkee ne dafa wor askan bi wala mu luubal alaw askan bi yoon jëflante ak moom ba daan yi nga xamante ne moom lañu war a teg ci kawam ñu teg ko ci kawam. parce que ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii léeg-léeg njiitu réew dafay def dara ñu ne nañu ko bàyyi ba élection ñu faj sunu mer. moom Bassirou nee na loolu noonu dafa yomb trop. normalement war na am ay porox ndoll yoo xamante ne mën nañ fa jaar ba bu fekkee ne askan bi dafa doyal sëkk ci président bi laataa sax mandaam di jeex mu abal ñu suñuy caabi. moom Bass yemagul ci lool de li nga xamante ne moo di poste premier ministre daf koy supprimer en même temps aussi mu andi beneen poste bu bees ñu tudde ko poste vice président maanaam dafay am président am aussi vice président moo xam président bi moo xam vice président bi itamit dinañ tënk ay charte yoo xamante ne foofu lañ war a jaar te charte yooyu itamit moo leen di tënk maanaam dootuñu fal président rek ne ko acca demal yoon baa ngi noonu waaye nag dañ koy rëddal ne ko lii ak lii fii ak fii nga war a jaar bien sûr mu nekk ay charte yoo xamante ne nag dafay dëppoo ak nday charte réew mi maanaam constitution. rapport yi nga xamante ne moo dox ci diggante pouvoir exécutif ak pouvoir judiciaire su ma la ko gënee wolofal
léeg-léeg dañuy jàpp ma xujja ne ko ràpp ci kaso bi monsieur le ministre daal di woote ne bàyyi leen ma xujja mu dem. comme que dañoo nekk ci benn Sénégal nag mu am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey loolu noonu moom Bassirou nee na bu fekkee ne fal nga ko daf koy jeexal tàkk maanaam dootul amati nit dugg prison muy am beneen intermédiaire boo xamante ne foofu la ñuy jaar ngir wutal ko benn porox ndoll boo xamante ne foofu la jaar yolleeku te kenn du yëg. xam naa li nga koy dégg fan yi bari na muy conseil constitutionnel jàppal ne nag boo falee Bassirou Diomaye Faye dootoo déggati conseil constitutionnel parce que nee na daf koy supprimer ba mu set wicc remplacer ko ak beneen bànqaas boo xamante ne moom la ñuy tuddee cour constitutionnel bile bànqaas nag mooy nekk ci kanamu bépp bànqaas boo xamante ne dafa tënku ci barabu àttekaay ci réewum Sénégal. moom Bassirou yemul ci loolu li nga xamante ne moom la ñuy tuddee conseil supérieur de la magistrature moom Bassirou nee na dina ko soppi léegi-léegi nag di nga dégg nit dem prison mu yegg rek ñu ne ko ciix daal di koy tàbbal ci biir nuggu siin te léegi-léegi sax àq ak yelleef yi nga xamante ne moom la ñu warlante woo ak moom duñu ko respecté. moom borom mbég mi nee na une fois que nga fal ko loolu noonu dootul amati mais dina ci am yeneen coppetiku yoo xamante ne dina am mu jëm ci bu fekkee ne nit dafay soog a yegg si ci commissariat bi naka la ñuy jëflante ak moom ak ci yenn condition lañ ko war a jëlee ne ko ràpp ci kaso bi wala ak ci yenn condition lañ ko mën a bàyyee ne ko demal ñibbi yoon toppe wala dara. ngir mu soppi ko nag li nga xamante ne moo ci njëkk mu di code pénal maanaam code pénal bi nga xamante ne mooy daw ci réewum Sénégal actuel daf koy changer complètement andi beneen boo xamante ne dafa dëppoo ak àq ak yelleefu bépp sénégalais. je sais question bi nga ma bëgg a poser mooy lan mooy code de procédure pénale. mën naa la jox benn exemple bu simple rek dañoo ne Kumba dafa sàcc ginaar bépp recherche boo xamante ne dañ koo war a def ngir xam ba xam Kumba moo ko sàcc waaw wala déet wala bu fekkee ne Kumba dañ koy jële ji ne ko ràpp ci kaso bi ak daan yi nga xamante ne moom lañu war a teg ci kawam ci càccum ginaar boobu noonu. procédure yooyu noonu yëpp moom la ñuy tuddee procédure de code pénal anam bi nga xamante ne moom lañ koy defee moom ci boppam wax na ne daf koy soppi. exemple bi jox naa la ko sànq léegi-léegi dañuy jàpp kenn ministre de la justice wala procureur ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko automatiquement dafay dem parce que le procureur dafa dépendre ci ministre de la justice dépendre ci président mu nekk benn colonne boo xamante ne bu extraordinaire la. moom Bassirou nee na bu fekkee ne fal nga ko boobu noonu colonne daf koy màbbal carrément. ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii nag li nga xamante ne moo di magistrature moom nee na bu fekkee ne fal nga ko dina ko gën a yaatal. bu fekkee ne par exemple dafa am ay avocats yoo xamante ne avocats yu expérimenté lañ c'est-à-dire mën naa utiliser baat bi nga xamante ne moo di kàngam maanaam ay kàngam lañ ci wàllum avocat wala ay professeurs yoo xamante ne am nañ ay diplôme ay lijaasa ay kàngam lañ ñoom aussi dinañ mën a am possibilité ñu jaar ci ay procédures yoo xamante ne yu leer la ngir ñu mën leen a boole itamit ci mbooloo mi nga xamante ne moom lañ gën a miine ci tur bi nga xamante ne moo di magistrat. ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii nag am ñoxor njaay am ñoxor jóob ñu xëy ne diw fal nañ ko mu nekk juge moom Bassirou nee na une fois que mu nekk président loolu dootul amati maanaam méthode yi nga xamante ne moom la ñuy falee juge dootuñu yemati seulement ci wàllum jàngam am na ay diplôme am na ay lijaasa ñu fal ko ngir muy àtte déedéet waaye dinañ xel di xool itamit yeneen qualité yoo xamante ne mi ngi ci moom ba xam itamit yooyu noonu qualité dëppoo na ak bànqaas bi nga xamante ne moom lañ ko war a jox ngir mu doxal ko ci réewum Sénégal. moom Bassirou nee na bu fekkee ne fal nga ko dina taxawal li nga xamante ne moom lañ gën a miinee ci turu juge des libertés et de la détention. mën naa la jox exemple bu simple pour nga comprendre ma muy bu fekkee ne dañoo jàpp benn ñoxor njaay monsieur le procureur wax ne nañu jël ñoxor njaay jàllale ko c'est-à-dire nañu ko yóbbu Rebeuss wala ñu yóbbu ko Cap Manuel dafay amaat beneen juge boo xamante ne mooy xel di càmbar ba xam est-ce que
Ñoxor Njaay mi ay àqam ak ay yelleefam respecté nañ ko muy benn. ñaar itamit muy est-ce que daan yi nga xamante ne moom lañ koy toppee amul beneen alternative boo xamante ne mën nañ koo def ba Ñoxor Njaay du dugg ci biir kaso bi c'est-à-dire ba xam Ñoxor Njaay mën nañ koo takkal bracelet électronique mu génn kaso bi bu ko defee kaso yi gën a féex wala ñu xool beneen daan boo xamante ne moom lañ ko mën a teg waaye nag ci kaw bu fekkee ne jëf ji nga xamante ne moom la def yoon may ne ñu teg ko beneen daan alternative bu dul jàpp ko ne ko ràpp ci kaso bi. beneen bi nga xamante ne moo ci topp itamit mooy trésor bi nga xamante ne moom lañ ko takkaloon moom El Malick Ndiaye mu di bracelet électronique moom Bassirou Diomaye Faye wax na ne une fois que yow nga fal ko ba mu nekk président dina fexe ba yokk bracelet électronique yi bu ko defee au lieu que prisonnier bi ñu koy jàpp di ko tëj ci kaso bi kaso yi di gën a fees ñu bàyyi ko mu dem doxi ay soxlaam ñu takkal ko bracelet électronique bi rax ci loolu aussi continuer di ko contrôler. ba tey itamit su ma resté ci wàllum yoon moom Bassirou yemagul foofu nee na une fois que nga fal ko mu nekk le 5e président ci réewum Sénégal budget ministre de la justice bi daf koy yokk bu ko yokkee nag yokk boobu noonu dafay jëm ci ñu tabax yeneen tribunal yu bees tabax yeneen prison yu bees bu ko defee prison yi ñu gën leen a féexal rax ci doolu aussi tabax yeneen bâtiment administratif yu bees. ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii nag dañuy jàpp Ñoxor Njaay ne ko ràpp ci kaso bi lenn la fay nekke tëdd nelaw génn doxantu seulement moom Bassirou nee na une fois que nga fal ko mu nekk président dina fexe ba ci prison yi ñu fay amal ay formation maanaam prisonniers yi di def ay formation duñ ci yem itamit di mën di liggéey ci biir prisonnier bi ci biir prison yi maanaam di fa am ay métier ngir une fois que prisonnier bi génn prison du fa nekk di yanu loxoom naan fan laa jëm mais mën na am xaalis bu fekkee ne da doon liggéey ci biir prison bi wala mu am xam-xam boo xamante ne dina ko mën a jëfandikoo bu fekkee ne daf doon def ay formation ci biir prison bi. lu jëm ci wàllu justice nag moom Bassirou nee na une fois que nga fal ko dina fexe ba jëflante bi nga xamante ne moo dox ci diggante citoyen bi ak wàllum justice moo xam état civil wala nit soxla ay avocat dina ko gën a mën a faciliter maanaam mu nekk loo xamante ne lu yomb lay doon. rax ci loolu aussi dina ci am benn ndimbal boo xamante ne dafay jëm ci nit ki bu fekkee par exemple dafay soxla avocat boo xamante ne par exemple daf lay layal wala nga am soxla soo xamante ne daf lay mat midi au 3 heures dina fexe lijjante ay porox ndoll yoo xamante ne dafay gën a yomb mu dox ci diggante citoyen bi ak barab yi nga xamante ne moo di barabu attekaay yi wala sax ma gën koo généraliser rek barab yoo xamante ne dañ fay doxal yoon. moom Bassirou nee na une fois que nga fal ko par exemple bu ñu gisee ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii moo di maire de Dakar rax ci doole itamit moo nekk député ci biir assemblée bu nationale moom Diomaye nee na bu fekkee ne fal nga ko loolu noonu daf koy dakkal c'est-à-dire boole ay mandat yu bari tegle ko daf koy dakkal ba mu jeex tàkk muy benn rax ci doolu aussi li nga xamante président bi une fois que ñu fal ko dafa war a démissionner ci poste chef de parti maanaam dootul amati ñu fal président mu nekk président en même temps nekk chef de parti en même temps di présider fii di politique fii déedéet une fois que ñu fal ko mu nekk président dootul accepter ti benn yoon di nekk chef de poste maanaam ci wàllu parti bi dafay démissionner automatiquement pour seulement mën a doxal li nga xamante ne moo warloo wala sax moom la warlante woo ci digganteem ak askan bi nga xamante ne ñoo ko fal. fi nga xamante ne foofu laa koy tëjee nag ci première partie bi muy système électoral bi dina ko soppi méthode bi nga xamante ne moom la ñuy càmbaree léeg-léeg bu fekkee ne nit dafa luubal alalu askan bi nekk ministre wala mu nekk directeur général méthode bi ñuy càmbaree ni ñu koy attee ak daan yi nga xamante ne moom la ñu war a teg ci kawam daf koy soppi. bu ñu ñëwee itamit ci sous-régional yi rawatina gox-goxaat yi nga xamante ne dañoo am frontière ci diggante Sénégal ak yeneen réew mu mën cee lim bi Mauritanie wala sax Guinée dina fexe ba sécurité bi ñu gën koo yokk ba du def bu neexee nit mu ñëw ne salaamaaleykum daraas dugg ci jamono jooju police ak gendarmerie sax duñu xam ne am na ku dugg ci réewum Sénégal te du sénégalais. du ci yem itamit dina taxawal ab administration boo xamante ne liy nekk yitteem mooy dox ci bëgg-bëggu askan bi confiance bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante nit ki jiite
ak askan bi nga xamante ne moom lay jiite ci jamono ji confiance bi wàññeeku lool léeg-léeg ministre dafay génn wax askan bi taxaw weddi ko ba mu set wicc manque de confiance boobu noonu moom Bassirou nee na bu fekkee ne am nga ci moom confiance ba votel ko dina fexe ba confiance boobu noonu mu delloo si ko ci jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii nag am na ci ay jumtukaay yu bari yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo ci biir administration bi mu nekk ay jumtukaay yoo xamante ne yu yàgg la nee na bu fekkee ne fal nga ko dina fexe ba jumtukaay yi ñuy jëfandikoo mu gën koo yëwanal mu méngoo ak jamono c'est-à-dire mu moderniser ko am na ci ay points yu bari yoo xamante ne nag bien sûr dama ko sauté pour vidéo bi bañ a gudd mais yi nga xamante ne moo ci gën a am importance moom laa la fi réciter nii muy première partie bi mu duppee ko renouveau institutionnel et l'engagement africain bu ma ñëwee incha allahu taala ci deuxième partie bi dina ci am yeneen yoo xamante ne dinaa la ko gën a yaatal gën la ko leerala itamit ba nga gën a comprendre programme bi nga xamante ne moom la ñuy présenter moom Diomaye mais nag du ma yem seulement ci programme am yeneen candidats yi itamit dina ci am ay programme yoo xamante ne dinaa leen ko présenter bu ko defee yéen askan bi yéenay tànn ki nga xamante ne moo leen neex ngeen daal di koy voter. Merci beaucoup yow mi nga xamante ne seetaan nga vidéo bi du début jusqu'à la fin merci. kon ma jox la dig daje ci beneen vidéo boo xamante ne dañuy ñëw ci yeneen pàcc yi nga xamante ne moo topp ci biir programme